V Universel Vision. V Universel Vision. V Universel Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Universel Vision ñu ngi leen nuyu saa su ne ni ñu koy defee ñëwaat nañ tey seen émission après ndogu ni ñu koy defee saa su ne rek ci waxtu wi ci heure bi di jaajëfal ñëpp ñuy topp mbokk internet yëpp di leen nuyu saa su ne ni ñu koy defee rek ànd ak suñu mag Moustapha Jiite seen mbokk Alioune Badara la tey nag ñu dalal fi monsieur Djiby Thiam di ko nuyu bu baax moom nga xam ne nekk jeune di liggéeykat di liggéey ci wàllu mbay tey nag ñu dalal ko fi war a waxtaanee lu jëm ci wàllu mbay wàllu développement mbay jëm ci bay dundee yëpp incha allah dinañ ko waxtaanee bu ñu toppee dinañ ko leeral leer naa ñi incha allahu taala Moustapha ñu ngi lay nuyu di la dalal comme ni nga daan defee saa su ne. jërëjëf Alioune Badara ñu ngi lay fay bu baax di la ziar bu wér di nuyu téléspectateurs yi suivre Universel Vision fii seen jotaay après ndogu alhamdulilah comme d'habitude mu daan demee la demee ba léegi ndogu ak jàmm tranquille waaw tuuti tàndarma tuuti café bu ndaw xam nga bon. doo ko jël émission. voilà laal ci tuuti si yaay xadi lay mais buy bi neex na. yaa ko wax de. yaa nga sentir. non après ndogu bi essayé leen ngeen xool rek naka téléspectateurs yi essayé bu baax a baax. yaa ngi commenté ah. waaw di commenté bu baax a baax incha allah rabbi di nuyu ñëpp di ziar bu baax di nuyu mbokk yi soppee yëpp waaye rawatina waa Espagne ñu leen nuyu bu baax suñu grand waa Baye ba Thiam di ko nuyu bu baax a baax di ko kontaane soxna Ngoné Thiam ak ñëpp tabarakallah bu ko defee Alioune Badara ñu nuyu suñu gan gi itam sëñ Djiby ziar ko bu baax a baax di bàyyi la nga doxal incha allah. jërëjëf Moustapha ci nuyu am solo boobu mi ngi noonu ni ma ko waxee léegi rek monsieur Djiby Thiam lañ fi dajal dalal tey ci émission après ndogu di ko nuyu baax di ko ziara Djiby ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu les spectateurs de Universel Vision di rafetlu invitation bi donc maa ngi nii horticulteur la di yëngu ci wàllu mbay comme ni nga ko waxee rek bon dama ñëw fii tey pour leeral lu bëri nga xamante ni ñu ngi koy jafe-jafe yi nga xamante ni wala lépp loo xamante ne daal mbay mi mi ngi koy incha allah. jaajëf Djiby mi ngi noonu dégg ngeen li wax incha allahu taala bu ngeen ñu toppee mu leeral lépp incha allahu taala Moustapha xam naa ne bala ñoo dugg tey ci waxtaan bi dañ lay bàyyi. nga joxe naafila du jour bi ak fu waxtu bi toll. jërëjëf Alioune Badara Al Amin ñu ngi ziar bu baax di kontaan ak ñëpp tabarakallah waxtu julli bi ko ñu ko waxee woon ajuma bu ci nekk dafay am changement tour ci wàllu waxtu yi bii nag mi ngi yemoon 6 heures 6 minutes la ñuy julli fajal incha allahu rabbi ñu ko fàttali askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax 6 heures 21 minutes la ñuy julli suba wax naa chaque jour comme yaakaar naa léegi leer na diggante fajar ak suba ñu xam ni am na écart 15 minutes ñu xam ne te itam farata la ci julli suba farata la fajar nag dafa nekk farata bu dëgër këcc ba pare bëri ngëneel kon dañu koy bàyyi loo xel ñëpp 14 heures 15 minutes la ñu julli tisbaar 17 heures la ñu julli takkusaan 19 heures 27 minutes la ñu julli timis 20 heures 27 la ñu julli gée waxtu dog mi ngi yemoo ci 20 heures baax na de 20 heures ah. waaw 20 heures baax na. damay ragal gars yi di waay non pourtant 20 heures baaxoon na nag de. ñu wàccee ko tuuti ah. sa jiw ne dama ko wàccee kon waxtu dog mi ngi toll si 19 heures 21 minutes incha allah rabbi dañuy dog waxtu bàyyi lekk ci wàllu xëdd bi mi ngi yemoog 5 heures 59 minutes nga bañ a yegg si 6 heures 6 minutes parce que la ñuy salaatu kon dinaa dégg de 5 heures ba 6 heures mooy waxtu bu baax bi nga war a mën a xëdd farata la sunna la na ko ñëpp di def am na solo lool gën koo néew ñetti tàndarma ak ndox baax na ci boo tàmmee café itam nga naan café li la mën a jàppale si journée bi nga am doole woor bu baax a baax ndax woor ak liggéey dañuy ànd waaye woor ak nelaw comme ni ko suñu DG defee day baaxul ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ñu dugg si naafile tey bi naafile bi incha allah rabbi ñaari ràq la day nekk benn sëlmal mu nekk ràq ma nga jàng si Faatiha fukki ixlaas ak ñaar ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp di wax ne naafile ndollent la na ko ñëpp di bàyyi xel bu baax a baax ngir koor gu jag koor gu sell koor gu rafet lépp li gëneelu koor yàlla nañu dajeeg moom ak yiweeg yëpp yàlla muccal ci lépp luy yàq koor Alioune Badara. jërëjëf Moustapha bi ngi noonu am na solo ci waxtu julli googu ak naafila gi yàlla defal ñu nangu ñu koy jaam yàlla bu ko defee rek di jaajëfal suñu sponsors yi ñu àndal yëpp ci émission yi saa su ne ku ci mel ne Tooro do Taga Sefli moom tamit ci yu am solo yooyu
mu nekk traiteur ku nekk xam na ko ci liggéey bi am solo ànd ak ñun ci émission yi. waaye tamit waa topp da baax multi service ñu ànd ak ñun tamit ci émission yi suñu yaay xam ne lay gis yu neex yi moom tamit bu ko defee rek di ko jaajëfal bu baax a baax ak waa Mbulaaki Go di leen bëggee bu baax a baax soxna Ndiémé bu ko defee rek Moustapha mi ngi noonu ñu bàyyi nga dugg ak Djiby ci première question yi rek mu jëm ci wàllu koor comme ni ko defee saa su ne rek ak suñu invité. jërëjëf Alioune Badara Djiby ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm si émission après ndogu. ñu ngi lay fay. Djiby Thiam. Thiamène ñeme nañ ko. waaw Thiamène non ñun moom tur yàlla sax la ñuy dundee tàmm nañ ko. waaw tàmm nañ ko waaw. ban do si tur yàlla yi Siam la wala. kooku dégg naa am na waa ne Siam si tur yi la boobu ñun bu dul koor sax dañuy woor. bu dul koor sax dañuy woor waaw Thiamène moom am na problème boobu. am na problème boobu noo dundee koor gi ak tàmbale beeg sedd beeg climat bi. waaw non pour l'instant tout est ok quoi. mais avec kii bi moom avec bay bi moom dina xaw a métti quoi. mu liggéey bay boobu daa xaw a métti. daa xaw a métti boo dekkee dang-dangi ba ngoor gi soo ñëwee da ngay sonn mais alhamdulilah quoi. mais dégg naa béykat yi ñoom duñu liggéey suñu yëpp de. dañuy xëy suba teel liggéey balaa 11h ñu dem tëddi pare ci. non dañuy liggéey parce que boo liggéeyul rek li nga soxla doo ko am. doo ko mën a am quoi da ngay liggéey quoi peut être nag temps bi mën nga am bañ a am temps plein mais di nga liggéey. di nga liggéey par exemple boo xëyee 9h mën nga liggéey bàyyi côté 15h yooyu après nga wàcc quoi. nga wàcc quoi. waaw mais xam nga tey énergie boobu boo koy dépensé te amul leen lu koy remplacer c'est un peu compliqué quoi. waaw méthode bi liggéey day changé wala changé koor gi. waaw koor ak bu dul koor. non dina changé mooy lu ma la par exemple. horaire bu waaw déjà bu fekkoon bu dul koor da mën nga xëy 8h wala 6h du matin sax jàpp 7h fekk la fa. nga xamante ni avant muy naaj di nga def li ngay def après nga mën a dem def say recharge waat ngoon maa bi nga reprendre mën nga wàcc 17h ba 18h mais alors que fii day changé 9h ngay kii déjà boo jullee sa ba pare foog nga tëddaat ak yooyu noonu jéem a préparé wu liggéey 9h au plus tard nga egg boo eggee liggéey li ngay liggéey énergie du yem quoi c'est pas mënta ne waaw mënta yem quoi d'accord Djiby ku ne koor na xam ni moom lépp day changé horaire bi kon nga waxee ne day changé wàllu beeg yëpp mais Djiby ak koor gi su boobaa liggéey bi ni muy changé yëpp du ko tee moom liggéey normal quoi. waaw non mais xam nga liggéeyam yàlla moo ko santaane. waaw donc nit moom bu fekkee da nga liggéey nga gëm li ngay def donc muy koor ak mu budul koor yëpp da nga war a liggéey. waaw man loolu laa gëm. waaw surtout boo nekkee ndaw. parce que am na âge boo xam ne boo xasee ba egg rek mënatoo liggéey. mënatoo liggéey quoi waaw boo ne xasee ba jëm mag mënatoo liggéey donc boo nekkee xale defal li nga war a def après bu jeexee nga mu jeex quoi. weeru koor anniversaire alxuraan Djiby bind na ko. waaw ñu ngi siy jéem ñu ngi siy góorgóorlu daal. waaw ñu ngi siy góorgóorlu si nab nabi quoi. waaw ñu ngi siy nab nabi rek. sooy lool d'accord buñ ne dëgg jot na Djiby lu fa ndogo. non bu ñu nee dëgg na man moom damay jël ñett kii tàndarma rek comme ni ñu ko santaane. après dem julli su ma ñëwee nag lu ma fekk rek après. da ngeen di julli ba soog a taw. waaw man damay dem jàkka ja ba pare waaw doog a ñëwaat. soog si nekk. waaw soog si nekk waaw. d'accord. loolu loolu la koy def si ndogu. lu may. mburu café caakiri. wala ay pressé ay croissant yu mel noonu non mburu ak kii rek ak café waaw man café Nescafé laay naan. am na yaakaar bëgg def consommé local def fondé bu baax wala ci la yooyu noonu. non fondé yooyu. waaw non waaw non xam nga tey loolu même boo ko bëggee sax mais famille ñoo si dul habitué wu quoi. xam nga nit ñi moom léegi. li ñuy bëgg mooy mburu la ñuy bëgg mu tàng ñu def ci seen affaire yooyu. waaw bien sûr waaw moo tax quoi waaw da nga koy bëgg mais. Djiby célibataire wala marié. non marié la am naa jabar am naa ñaari doom. polygame wala monogame. bu bëri bi mooy ñaar mooy ban. bu bëri bi mooy ban. wis daam sa daara. am naa waa ji nga dekkee tekk bu ne daal nee daal poli. mooy xëcc bi ñëw rek. nee na mun a mooy munoo. mooy munoo. moom daal la nga tekkee. ma ne ko munoo kat daa nuyu ak munoo. waaw war na dëgg rek. waaw maa ngi ci poli waaw maa ngi ci poli. moom soxla si bañ maa dégg nag. amul problème d'accord. léegi Alioune Badara ko yaakaar naa Djiby ngi na ak koor gi. ma bàyyi la nga posé ko sa question yooyu ngay posé si gars yi rek. waaw man de xam naa ni comme làgg fa léegi alxuraan ak koor Djiby ban saar mooy préféré ci alxuraan ban lay faral di jàng ci koor. waaw man saar bi ma gën a neex ci koor gi mooy lii daal Xuraysi. moom laa waaw saar bi moom bu ma neex la daal. waaw lu ma koy jullee bëri na trop. waaw ndeysaan bi nga noonu ban souvenir nga am ci koor gi boo xamante ni marqué na ci wàllu
góor gaal la daal. affaire xale. waaw non non comme xale rek surtout xale banlieue boobu. ay jamono nga dem syndicat bu si bango yi comme ni ko booy waxee waaw après def jaar si montagne yeeg yooyu noonu boo ñëwee xam nga naan sa ndox après. génn waaw waaw naan gaaw na si ndog bi. non comme xale rek. comme xale moom boobu dëkkee moom. waaw yooyu yaakaar naa mënu see ñàkk quoi. ka bëgg ne syndicat ga laa ne yaakaar naa ko. waaw syndicat. beneen bi nag mooy ban mbégte nga am boo xam te ni saa yu weeru koor jubee da ngay yàqamte weeru koor di egg ci weeru koor ban mbégte. waaw non mais jàmm bi nga xam ne moom mooy am ci kii quoi. moom mooy am ci famille yi mooy am ci dëkk bi moom mooy am ci lépp quoi da ngay sentir ne benn climat bu extraordinaire mi ngi am quoi te loolu mbégte la. te da ngay sentir ne weer bi comme si yàlla wax rek weer bu yàlla barkeel la waaw te loolu tamit c'est te nit moom buy dund sax na jàmm rek la war a ñaan te am na jàmm waaw. di nga noonu jërëjëf Hadji bi dégg nga li wax noonu ci koor gi. nee na moom nag daa faral di léegi tànn ba julli ji doo ko dogu bu ko defee Moustapha ñu bàyyi rek xam naa ni incha allah beneen bi des mooy ñu dugg ci wàllu liggéeyu ji bi. ndax ku ne xam na ni bay jamono ji toll nii. Sénégal dañoo faral di bay. ñetti weer. muy di xaar di weer rek bay. waaye moom yaakaar naa ni moom day bay tout le temps. bu dee nawet ak budul noor ak nawet. noor ak nawet léegi ñu bàyyi bu ko defee rek Moustapha. ñu bàyyi la nga doxal ak ji bi. jërëjëf sëñ ji bi. ji bi baykat la. waaw. bay dafa am ay façon wala bay la rek. non bay am na façon am na différents types de culture quoi. waaw bu ñuy wax comme par exemple bay am na arboriculture mooy yi nga xamante ne moom mooy fruits yi ngay gis nii ay. papaye mangue orange kii am na tamit maraîchage bi moom mooy légumes yi ngay gis nii li ngay def nii am na tamit comment dirais le troisième moom mooy kii comme waaw ceeb ak dugub ak yooyu nag ay gerte ak yooyu noonu comme li saalum yeeg yooyu tàmbali bay waaw moom mooy comme li muy wax expliqué ni rek bay saison nga xamante ne bu nawet la ñuy xaar nga jëmbat sa gerte xaar mu yàlla ji mu kii waaw d'accord jibi bala si moom la ci nekk. non man horticulteur moom boo ko déggee moom mooy ki nga xamante ne di spécialisé si maraîchage ak arboriculture ak kii waaw. d'accord ndax yomb na instant bi nii ci jeune mu nekk ci bay nii. waaw c'est pas facile. loolu moom quoi comme bi sabul parce que nit ñi rek déjà aperçu bi ñu si am nii buñ la gisee ngay ne baykat nga affaire yooyu noonu léegi sax xaw na tane quoi parce que nit ñi jeunes yi ñu ngi koy jàng ak termes yi xew yi ñu naan la kii agronome la wala horticulteur la yooyu ça te fait quoi te nit ñi ñu ngi dem université jeunes yi ñu ngi siy gën a éppa xaw na tane waaw mais nit ñi suñu la gisee nga ne par exemple da ngay bay c'est un peu difficile yombul quoi waaw mais yow yaay am benn gëm-gëm bi xam am si passion parce que liggéey la boo xam ne boo ci amul passion mënul dem quoi comme li gars yi di wax rek xam nga benn pépinière wala benn graine boo xamante ne xamoo fu mu jógee nga ñëw dugal ko suuf si di xaar mu jóg pour nga mu mën a nekk benn fruit wala mu mën a nekk benn légume kooku loolu c'est extraordinaire loolu boo amul benn patience amoo benn amour bi mënoo ko def waaw danaa dégg ñu ko naan béykat ku gëm yàlla la. waaw ku gëm yàlla waaw béykat waaw kay muy génn waaw. d'accord léegi phénomène bi ñëpp gis nag nu muy demee béykat yi ñu ngi jëkk dëkk ba di ñëw Dakaru di transit bi def cek ñi di liggéey leneen ñi di ambulant ñi liggéey leneen ñu gis jeune bu nekk ci béykat di bay. waaw non aperçu yi ñoo bokk rek parce que tey mën nga ni tamit nu mu tudd sax état moom moo xaw a fayit foofu parce que boo phénomène bii bu ñu ko bëggoon régler facilement dañ koy régler mooy accès aux terres fexe nit ñi dëkk foofu noonu am si terre yi te bay dafa am loo xam ne moo koy def mooy élément principal mooy ndox. waaw donc da ngay gis ay zones yoo xamante ni nappe bi day nekk ba ay 50 mètres si biir wala mu nekk ay 100 mètres si loolu noonu ku amul moyen. pour mën a creuser da ngay gis ay dëkk yoo xam déjà pour ñu am ndox bu ñu naan sax problème la. donc kooku soo ko bëgg a bayloo foofu noonu li muy mën mooy bay nawet xaar yàlla ji taw mu ñëw samp gerteem samp dugubam xaar mu taw mais benn bay spéculation mënu ko fa def parce que ndox moom mooy lépp. après jeunes yi loolu moo woon xaw a découragé et puis itam état bi su fekkoon da leen doon par exemple di leen jàppale di leen accompagner di leen wan ni par exemple yoon bi nii la ñu si bëri amaana duñ ñëw Dakar fii naan dañuy kii quoi. waaw phénomène exode rural bi dina xaw a wàññeeku tuuti. bay yaa ngi si gis seen bopp. bay waaw tuuti rek parce que xam nga rek Sénégal moom comme ni ñu koy waxee rek
dafa am loo xam ne soo amul yenn moyens surtout maa léegi ak bay bu bees bi nii nouvelle technique de culture yi xew nii waaw ay culture sous serre ay culture matériel d'irrigation yi ay goutte à goutte aspersion yooyu noonu soo amul les moyens pour le faire da ngay sonn donc petit à petit ngay débrouiller di dem par ndànk-ndànk ba nga mën a kii quoi mooy li ma wax sànq rek affaire yi moom amul découragé da ngay waaw d'accord ndax am nga accompagnant ku leen jàppale comme da nga wax bu fekkee li nga expliqué bu amul moyen doo si dem waaw nga ñëw dugg si bëgg see nekk waaw non mais ndax dafay am ñu lay accompagner mais dans la vie da ngay investir rek xam nga tey jii nit ki bu bëggee dara maanaam si investissement bi nga si def moom mooy investissement de temps sa moyen bu ndaw bi nga am nga démarrer ko maanaam nit du xeeb dara da ngay jékki-jékki commencé fii après nga dem si deuxième étape après nga mën a dem si troisième étape nit ñi foofu lañ lay fekk ba mën laa naw ci lii au début comme nit ñi gëmuñu woon ne par exemple un jeune bu diplômé jàng am ay kii war naa mën a def bay waaw mais suñu la gisee tey ngay persévérer di def bay di dem di digg di ñëw dañuy xam ne kii li muy def nii maîtriser na ko xam na ko te bëgg na ko donc au fur et à mesure ak yenn marché yi ngay gagné nii ci dem nekk benn conseil parce que tamit dañuy defaale conseil en kii quoi en maraîchage dem xelal benn nit ne ko nii ngay def culture bii ngay def suuf si lii moo ci baax fii lii nga fi war a def fii lii nga fi war a def su ko defee nga am si benn gain mën a ñëw mën ko def fi ngay kii quoi et puis dañoo nekk en collaboration ak ay benn ñaari structure Boussoura ak Ren Agri Nature quoi ñu ngi liggéeyandoo ensemble. Djiby def na formation. waaw def naa formation. waaw. formation bi durée ñaata. non formation bi ma def nag formation 6 mois la quoi. formation 6 mois la quoi CFPH waaw. waaw d'accord mais li ma ci gën a dugal mooy j'étais un agent commercial boo xam ne dañu doon jaay ay matériel agricole quoi mais puisque dama doon jaay affaire yi. maîtriser wu ma ko. je voyais que plus pertinent ma dem jàngi li may jaay. ba xam ko. et par la suite ci laa dem defi formation benn formation accélérée après avec les moyens du bord mooy dem tamit di gëstuwaat sur le terrain di gëstuwaat sur le terrain di gëstuwaat parce que affaire moom noonu la da ngay jàng chaque instant rek du wees da ngay jàng di jàng ba xam merci beaucoup waaw d'accord c'est ça voilà léegi li ngay bay muy gën produit fa nga koy jaay fii wala waaw écoulement bi tamit ça pose problème parce que tey rek am na ci benn problème boo xam ne mooy dañu kii woon benn salade bëggoon ko jaay mais c'est tout à fait problème parce que nit ñi baana yi tamit su fekkee dañu am seen benn client pare et puis su fekkee produit bi comme li may wax rek produit su fekkee dafa bëri pour nga jaay ko problème la wala doo si gis prix bu baax waaw récemment maa ngi gis ay image sax benn fii notre zone des Niayes fii nii ay paysans di génnee seen kii di ko jaayaat di ko sànniwaat loolu yëpp manque d'accompagnement la te suñu amoon ay chambre froide yoo xamante ne day conserver les légumes yi nga xam ne moom la nit ñi di bay donc problème boobu duñ ko am prix bi day normal te puis dina kii d'accord voilà chambre froide dafa mel ni problème la ci Sénégal de non parce que ñu koy jooy bëri trop non bu mag a mag évidemment maa ngi dégg fa ne passé côté di noto ba ci côté Mboro bi seen saaku supame yi ñu ngi doon jël 25 000 mais at ñu ko jaay 1000 francs. waaw ay ma ne ko mais bees bi bëri na trop. parce que non man fi ma dëkk nii dans le nord ñan daan bu ñu bayee nii soble bi nii des fois day saako bi day dem ba ay 2500 day wàcc ba ay 2500 muy yàqu seen loxo duñ ko mën tomate bi tamit day dem ba fa yàqu seen loxo duñ ko def. te dans le temps normal. te dans le temps waroon nga am ñaata prix. non soble mun nga ko jaayee 10 000 bu ndawee ba ndaw saako bi mën na jar 10 000 instant bi de sac de soble ça coûte 18 000. 18 000 oui parce que kilo soble 500 la. waaw donc 18 000 lay jar donc su fekkoon amoon nañ ay chambre froide ay lieux yoo xam ne de stockage la nit ñi duñu am paysans yi duñu am problème yaakaar naa problème yooyu moo gën a nekk. waaw d'accord waaw ci bay bi quoi. d'accord léegi kon bu ñuy wax ne nañu dooleel suñu paysans yi suñu baykat yi. ba li ñuy bay ñu mën ko jëfandikoo fi Sénégal kon dafay jaaru état accompagner leen ak ay chambre froide ñu def ñu benn ñaar bi itam mu fexe ba lépp lu baykat defar mu jënd ko. waaw loolu accompagnement bi foofu lay commencé maa accompagnement bi du wàññi xam nga récemment maa leen gis ñuy wàññi engrais moom moo gën a minime ci bay. parce que engrais am na du ko mën a remplacer tey jii soo amee benn fumier bu doy fumier ginaar yi wala fas kii mën nga ko remplacer engrais matière organique la mën na ko remplacer waaw. nga am leneen ak leneen bu fekkee garab bi dafa feebar tey jii boo jëloon nu mu tudd sax garabu niim bii nii wala laaj bii nii day def traitement donc yooyu am na lu ko mën a remplacer nekkul lu extraordinaire ba nit ñi di si magnifier wu di ko def lu rëy donc li ñu war a dimbalee nit ñi moom mooy fexe ba ki nga xamante ne nii am accès aux terres mën a bay su ko bayee ba pare écoulement bi yomb ci moom
même bu fekkee état du ko jënd mu koy subventionné di ko xool fenn nu mu koy jëlee jox ko kii. exporté ko wala mu fexe moom baykat bi pour mu génnee ko day yomb. waaw si zone paysan da ngay gis ñoo xam dañuy nekk ci ay zones yoo xamante ni c'est reculé li ñuy bay mënuñu ko génnee sax pour ñëw ba ci tali bi. même phénomène mooy am bu xaal jotee même phénomène mooy am bu mangue jotee même phénomène mooy am bu banana jotee même phénomène mooy am bu tomate jotee même phénomène mooy am bu maraîchage jotee donc loolu état Sénégal war nañ si jóg quoi. loolu moo tax kon si seen parfois ñu am doole dañuy dem jënd ji ko ñëw denc ko ba mu période bi nga xamante ni dem na affaire manqué na ñu yëngu prix bi effectivement gagné si effectivement te béykat souvent du sentir non du si gagné dara parce que imagine toi yow li si gën a métti yaa koy def yow yaay waaw yow yaay arrosé yaay toppatoo yaay def engrais yaay def lépp tey bu demee ba nga xamante ne yow après yow ki nga xamante ne moom mooy commerçant moom moo la ci ëppale te nii ak instant bi ni ñu defee gel bi nii xam nga importation bi instant bi ñëwul léegi soble kii bi rek la ñuy jaay wala te la ni ñu ko defee nii ñoom dañuy profité dem jënd ko teg ko di ko xaar ay tabaski yenn événement yi ñëw pour ñu mën koo yokk donc loolu yëpp c'est ay état moo fay foofu quoi waaw d'accord ñu bàyyi nga naan sa kaas ataaya ci après ndogu bi Alioune Badara ñu waaw jërëjëf Djibi macha allah li ñu développé noonu am na solo bu ko defee rek monsieur Djibi Thiam nañ fi dalal ni ñu koy waxee woon sànq ba ñu commencé nekk jeune waaye tamit nekk baykat nekk jeune tamit du la tere nekk baykat Sénégal yow ñoo jàpp ni baykat moom waa dëkk ba nga war a def rek wala paay ñoo ko war a def moom tamit mi ngi fii Dakar nekk baykat ngeen def wala ba yëpp waaye man dama am benn question rek sànq dama dégg mu ne des fois dañuy am problème buñ bàyyee pare am problème ku ko jënd wala ku ko kii su ko kon des fois du ngeen am bàyyee pare am marchandise boo xam te ni maanaam lu nit ñu war a jariñoo la mu far yàqu seen loxo non day am moom laa la expliqué sànq salade bi mu lay wax noonu sànq bi ñu ko kii après pratiquement day yàqu parce que après bu demee ba benn stade bi muy am day mûr dootu kenn mënu ko utiliser te loolu day yàqu de ñi dendal da nga leen gis ñuy sànni ay màcc kii yoo xam ni ñoo ko bàyyi ba pare mais gisuñu kuñ ko jaay après dañ koy mujj te lu askan bi war a jëriñ waaw askan war a jël légume lay nekk donc loolu problème la quoi problème bu waaw problème majeur la problème majeur te loolu nag soo gisee jeunes yi par exemple ñuy dem ñenn yi ngay jël gaal wala ñuy def parce que accompagnement bi war ci kii bi moo amul parce que consommation locale bi ñu wax ci réew bi des na non des na lu bari consommation locale bi mënaguñ ci egg sax parce que tey buñ demoon buñ ko bëggoon mooy li ma wax nii buñ kelee amoon ay sàmmut furaat financer les jeunes donc teg nañ ay projet mais projet yi nañ ko tegee nañ koy ñu jox ko les hommes qu'il faut waaw ñi nga xam ne ñoo ko xam ñu bañ ko politiser quoi waaw ñu bañ ko politiser ba ci le ministre de l'agriculture là c'est pas un agriculteur xam du un agriculteur mais moo tag nañu si côté yëpp non du agriculteur de dafa am espace sa kii rek mais du agriculteur de agriculture du compétence am de waaw d'accord donc yooyu yëpp ay affaire de kii la mais selon vous li xew bi ki démb Espagne ubbi benn piste bàyyi may ay opportunité sénégalais yi wala yenn pays africains yi ñu mën a déposer dem yëngu ci tool yi durant 3 mois ñu war fa bay ñu gis Sénégal ni ndaw ñu doon demee ci centre bi pour déposer seen papier non man moom je pense pas que ñoo ñëpp ay baykat lañ quoi parce que Sénégal yaakaaruma am na jeunes yu mel ne waaw non maam li ma bëgg wax fa su fekkee nag nga ñu dem Espagne pour bay ji te seen réew am suuf am ndox pourquoi nangu muy investir bay fii ci réew waaw mais est-ce que fay moo benn la naka baykat mu ne PNE nekk baykat bu mën a jël ay nit fii baykat mu tax waaw moom mooy la wax rek tey jii nii fay bu fekkee tey yaa ngi bay fii parce que bay moom boo siy gis sa bopp jarul ngay dem fële waaw affaire bu rentable loo xamante ne mën a joxe xaalis la mais à condition que nga ciy gis sa bopp waaw nga si gis mais par exemple boo gisee booy di préféré dem fële ne parce que li ñuy fay fële ne mais li nga mën a am fay mënoo ko am fi loolu rek moom mooy cause bi quoi jërëjëf Djibi xam naa beneen question bi rek sànq maa nga dégg da nga am ay coopération bi muy demee da ngay woo maanaam nga am na ñoom seen hectare wala yow yaay xool li nga xam ne sa métier la ñu fekk si la si ànd see yow waaw ñooñu ñoo bokk domaine bi ñu nekk quoi ay jeunes lañ ko man donc dañoo gëm liggéey ñu ne pourquoi pas ñu def benn projet nekk ak ñoom ku si nekk nag yaa ngi say activité quoi parce que man mii nekkul si tool bi rek laay xëy am naa yenn activités yoo xam ne dama koy def mais ay jeunes la ñu am ambition gis ni comme li ma wax rek dañ ko jàng maîtriser ko xam ko waaw ñenn ñi ay ingénieur lañ ñenn ñi ay technicien lañ comme man
xam nañ ko maîtriser nañ ko donc on a formé une équipe ak jëlaat ay jeunes yoo xamante ni ñoo fa nekkandoo ak ñoom même bu fekkee li leen di fay bëriwul sax mais ñi ngi jéem di leen kii créer benn genre emploi bu ndaw donc loolu c'est quelque chose donc suñu amoon benn accompagnant wala benn parce que xam li ñuy def xam nañ ko quoi xam nga nit ki bu defee li muy def bu ko xamee rek jàppale ko day yomb waaw. d'accord loolu laa bëgg laaj léegi sax via bay bi ji bi baykat la wala agriculteur ndax dafa am équipe bi muy àndal wala moom kese la. waaw ndax espace bi nekk itam espace wala bu moom la moom wala daf ko loué wala nu mu demee. waaw am na équipe bu may àndal nag quoi mooy ñi ma la wax nii ñoom chaque jour ñu ñooy bu fekkee dañu am ay marché kii bi ñun ñooy ànd parce que nekkul kii rek lañuy def dañuy defaale installation goutte à goutte irrigation bi dañ koy def quoi léegi am naa équipe boo xam ne ñoom laay àndal mooy dañuy installé tamit serre bu xam naa serre doon nga xam moom mooy genre moustiquaire boobu ngeen di gis ñu koy def si kii waaw espagnol yi ñoo ko fi indi donc c'est 90% de production bokkut ak suuf si nii boo ci bay ci ëpp rendement que kii léegi Sénégalais ñu ngi ciy commencé ñu ngi koy commencé waaw ñu ngi koy commencé xam loolu luy njëriñam loolu day tax par exemple soo xasee defar seet ba pare benn maladie du dugg ci du ko yàq waaw. léegi sànq newoon nga ñee ñuy bay noor ñuy yor na bay noor ak nawet. waaw non ñun moom dañuy bay noor dañuy bay nawet. waaw dañuy bay noor nawet. d'accord est-ce que yomb na ku bëgg benn zone bu bëgg jug rek bëgg cee dugg dafay dem centre formation dafay dem jàngi école. waaw non lay def waaw pour l'instant ak fu mu toll nii. comme auparavant da nga daan gis par exemple nit jóge fële rek ne day bay après bay nii mais léegi moom ak technique yi xew nii moom. foog nga dem jàngi quoi. foog nga dem jàngi quoi foog nga dem jàngi. am na ay école fii. waaw man fi ma jàngale CFPH am na mi ngi fii am na ay école bu nekk VDN di Sacré-Cœur bëri na bëri na école yi jàngal agriculture ñun sax dañuy def ay formation des formations de 3 jours 4 pour jox la les connaissances de base waaw nga mën a xam par exemple yow zone bii li nga fi war a def zone bii li nga fi war a def soo bëggee dem ñu accompagner la d'accord. Djiby jërëjëf ci leeral googu xam naa beneen question bi may posé waat rek ndax Djiby mën na génn réew mi ci wàllu mbay dem bay ji feneen. non pour l'instant musuma génn Sénégal non musuma génn Sénégal maa ngi dem nag ci régions yi quoi parce que régions yi fu ma si demul bëriwul waaw mais Sénégal moom musuma. régions yi ay campagne la wala ay. régions yi waaw am na ay campagne am na yoo xam ne da ngay dem pour 3 jours 4 après nga ñibbisiwaat. après installation lay nekk wala nga ñëw benn conseil bokk li muy def après nga ñibbisiwaat mun nga fay dem nag par 15 jours 15 jours def suivi bi di xool. d'accord. état mi ngi leen accompagner. non pour l'instant non. moyen de bord ngeen demee. waaw moyen de bord ñun ñooy demal suñu bopp ñooy góorgóorlu daal ba mais pour l'instant état moom kii wuti ko. da ngeen tànnal wax état jàppale wu leen wala yéen a demul wala état mooy suuf si yéen. waaw am na benn année boobu su nguur gi passé la mooy programme xëyu ndaw yi. déposé woon naa ci. boo gars yi jël sama filiation ñëwoon nañ photo def ma lépp ba waxoon espace boo koy def ma ñëw mais par la suite après mu jëwul fenn amul suite waaw. d'accord mais état continué j'espère que mën nga dugalaat ko ci ànd ko. waaw ñun moom ñu ngi ci duñu xaati quoi parce que luñ gëm la luñ bëgg la dañ ciy nekk te gëm nañu suñu avenir mi ngi ci quoi. d'accord léegi yow ban conseil ngay jox ki nga xamante ni mi ngi nekk ci secteur bi te maîtriser wu ko ban conseil nga leen ci jox. waaw loolu moom bëri na si torop waaw parce que démb rek maa ngi si waxtaan ak benn waaye mu ne ma fii dafa am ñoo xam dañuy ñëw kooku moo ñu jaay matériel mu ne da am daal ñoo xam dañuy ñëw dañuy jël matériel mais da nga gis ñu ne la ba ma commencé ba léegi tool bi joxaguma dara mais loolu lu koy waral moom mooy tey jii nii boo amee tool avant nga koy jënd première bi si njëkk moom mooy da ngay ànd ak un technicien ku ko xam mu xool la lieu bi maa ngi koy wax sànq lieu ba pare xool suuf si ban culture la adéquate xool tamit ba xam am na ndox wala amul ndox waaw yooyu yëpp la si baax parce que ndox moom mooy tool mun ngaa ñàkk lépp mais soo amee ndox mun nga ko yeneen yi mun nga ko gérer waaw léegi nag gars yi dañuy préférer ñëw par exemple nga yëg sa benn 10 millions am jël benn espace ne da ngay bay jël par exemple ouvrier ak technicien c'est pas la même chose non da ngay jël ki nga xam nga fay ko xaalis bu même bu fekkee les 3 premiers mois wala 6 premiers mois nga koy fay pour mu liggéeyal sa tool ba mu jàpp après yow nga dem jëli keneen mais da ngay jël mais les gars préféré wuñ loolu dañuy jël par exemple benn ouvrier
di ko fay benn 75 000 wala benn 50 000 par mois kooku noonu ba pare toog Dakar wala nga toog fële àll mooy li nga bëgg a dégg. waaw di xaar résultat li nga bëgg a dégg bu récolte bi jotee boo ñëwul di da koy séddoo ak yow de waaw. ok waaw. d'accord léegi waxal li problème mu ndox. mais Sénégal ni muy tawee ba inondation yi def kay ay bassin yu yëpp ndox boobu mën ñu ko exploiter di ko liggéey jëm ci tool yi. ah bien sûr loolu kay loolu la waroon def sax. léegi la problème ñan la problème état. non dafa amoon ay épuration dafa amoon ay zones yoo xam ne zone de stockage d'eau la war a nekk. maanaam comme bassin bii nii bassin bi nekk fii nii si kii genre bassin yi nii. mën nañ ko utiliser. waaw mën nañ ko utiliser boo demee en Europe. tubaab bi amul benn ndox bu ñuy sànni. non bien sûr. amul ba ci ndox yi nekk ci toile yi sax dañ koy récupéré waat kii ko donc yooyu ay mooy système d'épuration yu gars yi defar mais mën na fi am. mën na fi am. mën nañ koy te ndox bi dafa riche ndox yi day riche. day riche waaw day riche waaw. kon ñàkk taxaw état la. non yooyu yëpp ñàkk taxaw état dañoo am benn fayit quoi xaw ma ne depuis des années la du léegi mais yàgg na waaw. état li muy wax gis nga ko wala gis nga ko que Sénégal mën na àgg foofu consommer local bay ceebu réew mi di ko dundee mu doy sax ba dootuñu soxla ceeb bitim réew. non pour l'instant soble réew meeg yëpp. non pour l'instant noonu moom mënuñu ko fayal pour l'instant nii. peut-être ak seen horizon 2050 bi. bu fekkee liggéey nañ si duñ si war a liggéey. jox leen domaine bi ñi ko maîtriser ñu si nekk ci. waaw bu boobaa mën nañ ci egg. parce que c'est pas compliqué am na ay techniciens ay jeunes lañ ñoo xam ne bëgg nañ ko xam ko nekk ci di ko doxal normalement ñooñu tey boo leen jëloon boole leen ci xam nga parce que man li ma gëm moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si secteur bu nekk boo tey boo bëggoon ñëw si journaliste bi da ngay dem xool ñi nga xam ne ñoo ci nekk. nga di mais mënoo ñëw fekk benn footballeur nga ñëw indi ko si journal mënul la nekk da ngay jël ñi nga xam ne ñoo nekk ci domaine bi ñu ñëw teg la affaire si leer raay après ça marche affaire compliqué wu suñu comme li ñuy wax nii ndox yi suñ ko fexee di ko récupérer di ko yóbbu si yenn zone yi créer ay chambre froide mais ban problème lañuy am Sénégal am na ndox am na naaj. am na lépp yaatu amul lu fi manqué. am na espace bu yaatu utiliser. xoolal boo jëlee àll bi distance Dakar ba Thiès ñaata terre nga fi fekk ni nga def jëm Louga même chose Saint-Louis même chose. dans le nord kenn waxatu ko Ziguinchor dem naa fa récemment mais li ñu yor si àll kenn xamul nu mu toll. te puis da ngay ndox bi day 7 mètres lay nekk de profondeur donc lan mooy problème bi moom mooy. état moom waaw non moom waaw dafa am loo xam ne nit mënu ko quoi état moom moo am doole boobu noonu. s'il le faut mu dem li jënd ay financement parce que agriculture mooy secteur primaire dëkk bu mu amul normal du dox boo demee Espagne yi ngay gis nii ñi fa gën a am xaalis ay agriculteurs lañ. ñooy daw waaw Thaïlande ñooy dawal oto yu baax yi ñooy nekk si loolu moo développé seen dëkk yi am na ay boo demee ay Hollande yi nii amuñu ay suuf mais ñoom dañuy. si tefes gi lañuy def culture ndax ñàkk ay kii waaw yow nga am suuf am ndox am naaj lan nga manqué. bëri ay jeunes yu amul liggéey. waaw bëri ay jeunes yu bëri. waaw problème d'emploi bii nii sax buñ ko bëggoon rek buñ nañ ko régler si agriculture. parce que tey boo jëlee benn jibi caam wala nga jël benn bada nga financé ko ne ko defaral tool bii nii ne ko yow d'ici 2 ans 3 ans da nga may delloo xaalis ma jox ko keneen wala yow da ngay créer emploi. ba pare lu mu produit nga jënd ko mais kooku du am problème. non mais problème bi foofu la nag mais tey jii da ngay gis par exemple un jeune bu nekk di débrouiller kenn jàppale wu ko mu nekk di tës après à la limite. ay problème la quoi yow xamante ni c'est profond quoi. c'est profond bien sûr waaw c'est plus profond. profond technique quoi waaw c'est plus profond. te xam nañ ko quoi état xam nañ ko bu baax suñu bëggoon réew mi développé yàlla xam na ne duñ sax sonn. foofu rek lañ koy agriculture liggéey parce que déjà xam nga am seen la par exemple yow da ngay dem yow man damay dem jëndi engrais man créé naa kooku jox may naa ko xaalis man su ma jëndee engrais ma ñëw produire ma jaay ko baana bi may na ma xaalis baana bi jël jaayaat ci consommateur mu lekk mais loolu moom mooy te suñu économie mi ngi dox déjà man mii par exemple nii man mën naa créer emploi ci li may def parce que man su ma amee sama espace boo xam ne tey nii mun naa jël ay jeunes yoo xam ne teg leen fa waaw te nekkatul loo xam ne par exemple da ngay jël ay arrosoir di arrosé yu metti yooyu amatul si bay déedéet amatul la ma ragla ci mbay non léegi bay amatul noonu ay arrosoir yi ay kii amatul non ay système goutte à goutte ngay def xam nga goutte à goutte Inde ñoo ko créé waaw parce que ñoom amuñu ndox bu bari léegi ay kii la ñu créé ay goutte à goutte donc ça tombe à goutte moo tax ñu koy wax goutte à goutte yomb naa arrosé da ngay ñëw tijji say vanne dem bu heure bu la neex après nga kii par heure la
am na yoo xam ne c'est 1 heure de temps 2 heures de temps après nga fay dem sa yoon. mais problème engrais yi doon yàgg am ci Sénégal loolu léegi j'espère que wàññeeku na engrais dañ koy jël jox ko ñoo xam ne ci ay baykat ay courtier engrais lañ ko moo am. waaw non xam nga Sénégal moom lu ko yàq syndicat yi ñoo ko yàq moom. waaw. problème Sénégal moom fu ñu dégg rek ay syndicats ñoo ko yàq. dañuy créé benn groupe kaas engrais après ñu toog bi moom moo am si éducation bi moo am si santé bi moo am fépp donc problème syndicat ñoom seen lu leen neex rek la nga xamaa. d'accord waaw. jërëjëf Djiby am na solo bu baax a baax ci wàllu bay bi di fàttali téléspectateur rek ñu ngi dalal benn zone comme ni ñu ko waxee woon après ndoogu jotaale boo xamante ni lépp dañ ko fi waxtaanee soit si domaine bi nga nekk sa ndaanaan ñu toog fi waxtaanee ko mais lii mu waxtaanee tey lu am solo la parce que déjà ndaw yu bëri am ñu liggéey ku leen ci formé woon tàggat leen ci ñu mën see nekk parce que ñi di dem Espagne buñ leen di déposé seen papier li ñuy wax ay baykat la ñuy wax parce que boo waxee du ma baykat duñu yóbbu. non day wut attestation sax. voilà dañu attestation waaw dañu jënd ko yëpp waaw bien sûr waaw. voilà pour def ko boo demee Espagne nangoo bay foofu na nga dem bi réewu jàmm bay fa mais sa réew nangoo fee bay. bàyyi si réew. suñu demee ba suñuy baykat yi jóge foofu ñu fi Ndakaaru di ambulant wala di cek-cek nga xam ne secteur bi ko am na problème boo xam ne état war na ci mën a bàyyi loxo bu baax a baax. boo ñëwee ji bi mu teg la fi yoon ba war na ngay bayee di nga amee xaalis. waaw. xam naa ne benn question rek day ñëw ak ji bi après ñu doog a dugg ci actualité bi. mooy ji bi ban façon lujum lay bay. non boo waxee maraîchage moom wax nga lépp quoi maraîchage mooy la ñuy yëpp moom mooy. waaw mooy kaani mooy kaani salade bi ngay gis nii moom mooy gombo mooy loolu yëpp dañ koy def quoi récemment sama espace bi def naa si gombo def naa si poivron bi mooy kaani salade maraîchage moom moo englobé mooy légume yëpp la. waaw maraîchage moom boo ko waxee rek sax mooy légume yëpp waaw. dafa kaani doon na moom. waaw kaani moom du wàcc xam nga kaani moom bu togg def boole ko si moom waaw kaani moom pour peut-être nuyu waa sax benn commune Moustapha Marena depuis Moustapha Badiane depuis Casamance moom kaani lay bay foofu. kaani lay bay. mais dama ne ko bayal kaani du yóbbu ma jaay ko. non kaani moom da ngaa bëgg lu yóbbu. kaani moom du wàcc. du wàcc quoi waaw kaani moom même bu wàccee sax da ngay am prix quoi. da ngay am prix quoi surtout ma ak instant bi sax garaawul mais bu ñu demee ba si nawet bi commencé wàcc day xaw a jafe dina dem ba ay 6000 ay 5000 kaani bi. donc moo tax culture sous serre am solo parce que boo nekkee si nawet bi ak culture sous serre doo am problème yi ngay am ni si kii bi waaw. d'accord waaw gàncax moom li mu gën a bañ moom mooy ndoxu taw moom da koy yàq moom. waaw da koy yàq. ok d'accord da koy indi ay feebar. jërëjëf Djiby. jërëjëf Djiby Thiam lañ fi dalal bu nekk jeune nekk baykat bu ko defee rek Moustapha li ñu fi doog a lekk am na solo. xam naa ne ñu ngi signalé heure bi ndax suñu waxtu li fi def bëritul. bien sûr xam naa ni dañuy bàyyi 5 minutes rek ñu dugg moom ci actualité xool fi réew mi toll. xam ni ñu ngi suivre actualité voilà. merci jërëjëf Halif Badara Djiby 54% ñoo voté jeunes yi ñu toog espoir am na. espoir waaw mais bi ñu leen voté espoir la gars yi amoon quoi. waaw mi ngi xëy neex. amoon dox lañ amoon. waaw non espoir la maanaam de changement lañ waxoon n'est-ce pas. waaw bien sûr ñu doon baax 54% parce que changement lañ bëggoon waaw. ñu ne espoir peut-être gis nañu ñii ñoo mën a changer réew bi donc mais pour l'instant xeeñagul neex. waaw bëgg laa dégg ci waxu olof ci mi ngi baax xëy neex la. non xeeñagul neex moom non xeeñagul neex moom. xeeñagul neex waaw xeeñagul neex moom. d'accord bu dee seen secteur moom neexagul. waaw non neexagul. neexagul waaw. ban message boo am boo laa seen ministre bi loo ko jox. waaw non mu gën a dem sur le terrain quoi. waaw mu gën a dem sur le terrain xool parce que am na si loo xamante ni buñ la ko falee donc njiit dafa xaw a doy waar waaw te comme yàlla dara koy laaj ëllëg da ngay dem si nit ñi xool lan mooy seen jafe-jafe bul toog rek xam nga yónnee affaire yi ngay yónni mën nañ la bañ a li nga bëgg mais booy dem sur le terrain. d'autant plus que moom xam na moom day def bay xam na ko donc suy dem sur le terrain dina gën a yomb ci moom quoi waaw dina gën a yomb ci moom. d'accord. Djiby yaa ngi suivre actualité football. waaw. léegi saa fi fu mu toll. Real Madrid wala Barça wala yaa ngi ci. moom Real moo sama équipe quoi. Real moo sa équipe. waaw Real moo sama équipe. équipe bu ndaw bi non équipe bu mag bi kay moom Real moo sama équipe. d'accord bu dee wàllu musique. alxuraan jàng daal la. Pape Malick. Pape Malick daal la dugg ay Sam ak ay Abdoulaye Mbaye ñoom daal laa gën a kii quoi. le prince de Baye Mbaye. waaw. d'accord lamb da nga si lamb. lamb waaw comme tout Sénégal rek. comme tout Sénégal rek bëri ba nga xamante ne mënoo koo jàng. waaw mënoo koo jàng si waaw. Djiby ko may bërëb.
Balla Gaye. Balla Gaye. waaw Balla Gaye waaw. am ngeen combat booy jàmm gën. booy kan si. Siteu. mais garaaw Balla Gaye moom instant bi moom wax dëgg fa làmb moom li mu si def rek baax na. man moom foofu laa ko. Balla suul ngeen fi mu toll nii. waaw Balla moom fi mu def. lu ñëwaat dessert la quoi waaw lu mu ñëwaat rek dessert la moom. d'accord garaawul quoi. jërëjëf Djiby mi ngi si TikTok bi si réseaux sociaux yi. waaw parce que li ngay liggéey day laaj visibilité quoi. la visibilité waaw parce que je suis sur TikTok je suis sur WhatsApp je suis sur Instagram je suis sur Snapchat. Snapchat d'accord léegi secteur réseaux sociaux bi li muy développé ak ni ko Sénégalais yi adopté woo gis nga ci mi ngi baax wala. am na ci lu baax. parce que tey yow boo fekkee yow li nga ciy def bëgg pour visibilité moo tax wala nga pour jaay sa produit wala pour nit ñi xam la donc loolu c'est que mais Sénégalais moom xam nga ñoom moom dañoo ñu dugg rek moom day ëpp. ñoom ñoom noonu lañ mel moom. ay topp ka ay live saaga kii del kii tey wax ak kii bu subaa nga wax kii te culture de la médiocrité quoi Sénégal moom ak médiocrité ñoo ànd. ñoom médiocrité dañoo ànd Bada mii toog nañ def émission am duñ ko seetaan kii gën a bëgg gën a seetaan moom mooy ki nga xam ne mooy saaga mooy kii bu ñu demee ba saagakat di def ay live di am ay 2300 nangam vues donc y' a problème si dëkk boobu. bien sûr d'accord léegi pour joindre Djiby wala ñëw si moom fan lay jaar nan lay def adresse am lii ak yëpp. non man moom man sama kii benn sama kii yëpp sama compte yëpp benn tur bi la Djiby Thiam moo ci nekk. Djiby Thiam moo ci nekk waaw de sama place parce que damay jaay ay matériel agricole quoi. mi ngi Sika Mbao la nekk. Sika Mbao la nekk. d'accord am na numéro téléphone. mu ko joxee pour le 77 813 17 13. 77. 813 17 13. waaw sama numéro commercial la. commercial la quoi. numéro commercial bu dee Snapchat bu dee TikTok Facebook yëpp Djiby Thiam la quoi. amul sànq moo ci nekk. jërëjëf Djiby Thiam loolu am na solo bu baax a baax Hadji Abada. mi ngi noonu ñu. jërëjëf xam naa ni benn laaj rek wala ñaar laa koy laajaat mooy tey réew mi bu la joxoon réew mi ne la maanaam loo ci bëgg a santé la nga ci santé réew mi. di à l'instant ni moo ñu ñuy dàq quoi ñi am seen liggéey pare ñu leen dàq man métti na ma trop cri de cœur bi quoi. cri de cœur waaw métti na ma parce que boo dàqee chef de famille rek famille nga dàq parce que kooku amaana maanaam famille si moom lañ yaakaar xam nga un salarié di liggéey nga xëy benn jour rek nga dagg ko kooku beneen affaire la ku ko dund rek mënoo ko xam. bu fekkee ñoom li ñuy wax mooy ay. motif économique. waaw mooy économique ak yoo xamante ni c'est bon c'est abusé quoi man dañ leen jël boo xamante dañ leen fa jël pointé leen di leen fay tey ñoom liggéey si bu ñu pointé wuñu itam jàppoo ni problème la. non am na si peut-être loolu du si ñàkk maanaam loo gis nag dina am ñoo xamante ne dañ leen jël si nii si jaune mais nit koo xam ne mi ngi liggéey mu leer na kii mi ngi en service di liggéey parce que man je connais des gens ñoo xamante ne leen ki mi ngi nekk di liggéey après nga jël ko rek daax ko noonu sans benn motif après di def ay départ volontaire di naan après dinaa la fay ñëwal ma fayal am na si ñoo xam ne loolu lañ proposé quoi. ñëwal ma ñu fayal sa saga ngi nga ñëw dem. d'accord donc loolu dafa xaw a métti quoi. ak it ay personnes ñu def stage. waaw après stage nga dàq ñu fa nekkoon te stage yi. waaw après loolu moom mooy dàq nit jël nit na. waaw mu li doon bañ moom la ñuy indiwaat. indiwaat ko quoi waaw loolu moom. wala affaire de partisan quoi. waaw affaire de partisan te loolu moom mooy yàq réew baaxul frustration lay indi ak mer gu ëpp. te bu ñu commencé mer rek après réew bi dina am fu muy egg quoi. te yooyu baaxul dañ koy moytu. nit moom bu commencé am liggéey ba mu jàpp. non ba ko rek même bu fekkee motif économique ngay wax sax xoolal noo négocier ak moom pour mu garder kii am mais xam nga un père de famille bu yor famille yor ay njaboot yor jabar yor dal yëpp nga xëy jékki-jékki un bon jour rek dàq ko nii sans motif. dafa métti daal dafa métti waaw te jamono neexul. d'accord Djiby la bëgg ñu waxtaan ci wala te wax ñu ci nga bàyyi la mu koy jàllale ko soit mu nekk ci ak bay bi soit mu nekk ci réew mi wala xam ne bëgg nga ñu waxtaanee ko te jënd ci ay dugg yëpp. bon je pense que wax nañ lépp waaw je pense que li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko moom mooy parce que li ma fi gën a indi sax loolu la mooy agriculture comme wax nañ ci rek moom. ça va quoi waaw ça va waaw. d'accord jërëjëf en tout cas fi mu daanelee am solo trop. ñu bàyyi xel ni képp koo gis mu dox di dem. képp koo gis mu dox di dem. yaay la papa la mag la rakk la doom la jabar la jarbaat la soo ko xoolee noonu dina oyof lool di nga mën a jàppale di nga mën a dimbali bu baax a baax. mais soo ko jàppee adversité wala nga jàppee ko noonu wala nga jàppee ni bokkuñu kan rek yaa ngi créé problème ndax kenn ku ci nekk am na ñu sukkandiku ci moom am na ñu muy dundal kon li mu wax ni dafa am solo bu baax a baax tege réew mi ci yoon defal leen ko jubbanti leen jubal bi na dox mais nit ku nekk fa muy daan dooleem di ci am wërsëg dem di ci dundal ay famille buñ ko jàppalewul waruñu ko te dindi lool
kon nañu bàyyi xel bu baax ci ni ñu doxalee réew mi bañ a créer chômage bi benn dafay indi mer ak jaxasoo ci wàllu réew te loolu baaxul ku ne xool ne dëkk bi ñoo ci métti na trop ne comprendre nañu ne état bu bees la réew ki mënu ko tabax ci benn at mais itam nañu baral seen loxo yi te xam ni askan wi sonn nañu lool te da ci baax am solo bu baax a baax mu nekkoon te suñu gan Djiby Thiam ci waxtaane ci wàllu mbay kon ni mu ko signalé lépp bu ko defee ñu ngi béggee bu baax a baax Hadji Bada di jaajëfal suñuy partenaires yi nga xam ne ñu ngi ànd ñu boobu ba léegi chef Taga Torodo ci wàllu traiteur yi am na solo bu baax a baax wàllu keek yeeg madeleine yeeg yi mu fi envoyé yëpp suñu yaay xarit lay itam jus yi macha allah mburaake go ak soxna Njéeme am na solo bu baax a baax midi service da baax moom kaaseeg i caajo yooyu yëpp am naa ñàkkoon ni prochaine fois dina may la ko si nga xam ne mënuñu defaral yu Mawla sëñ Abdou Al Amin waaye ni moom loxo bi set na ka macha allah te li muy liggéey rafet na bu baax a baax mais ñu ngi béggee téléspectateurs yëpp di béggee ñi seetaan ñëpp soxna Aïda Diop bu Abdou Aziz Meng awo yaay waaw nee tax dama ko nuyu quoi ñu koy nuyu baax xam nga daa mën defar de Aïda Diop ñu ngi leen nuyu bu baax baax di leen ziar bi waaw xaritam la waaw bu wér di nuyu As Meng di ko ziar bu baax baax moom ne sa jàlla bi ne nga jox ko yàlla bon bu la bi waaw nee sama dafay xaw xat quoi mais sama dina ko jot waaw As dina ñëw waaw incha allah dina am importeur bu solo la ci jërëjëf Fada jërëjëf Moustapha mi ngi noonu Djiby Thiam lañ fi dalaloon mu nekk seen nekk baykat li ngeen di fi développé yëpp macha allah kon nguur gi war nañoo gestu baykat yi taxaw leen ci bépp côté ndax li mu fi wax tamit ñàkk taxaw la cee am loolu moo tax ñu invité woon ko tey pour nee naa leen après ndogu incha allah dinañ fi dalal képp koo xam te ni jeune la nekk jàmbaar nekk bañkat dinañ la fi dalal nekk daanam tamit teewu tamit ñu dalal la fi képp koo xam te ni yaa ngi jëm ci li nga war a nekk rek incha allah taala dinañ la dalal fii ci après ndogu incha allah taala ñu koy defee saa su ne rek Moustapha bu ko defee rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi ñu doog a jëm ci biir tàggatoo incha allah. jërëjëf Alioune Badara tàggatoo bi mooy suñu cadreur yi Xaasim Diop di nuyu bu baax Nabi Mohamed borom poto yu leer rafet yi tarkalla Amina Diop suñu maquilleuse be sono xadi yi yëpp di nuyu suñu doom Mariama bégee bu baax a baax di nuyu itam waa kër ga famille beeg yëpp soxna seeg yëpp di ko masawu itam ci tiis bi leen dal mooy dafa ñàkk maamam tey di ñaan yàlla teeru ko yërmande te jéggal ko bu baax a baax xare ko ci àjjana yi gën a kawe ak mboolem waaye daw lu jiitu yëpp di ñaan itam koor gi yàlla na nekk koor gi gën a ne ci koor yi yaa def ci barke def ci sutura def ci taw feex ni mu seddee fiixee ko neexee ko yàlla na ko xol yëpp neexee réew mi neexee ko noonu salaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf Mouhamadou Moustapha mi ngi noonu saa su ne ñoo koy àndandoo ci plateau bi bu ko defee rek Djiby li ñu mel ci waxtu jeex na ñu bàyyi la nga tàggoog mbokku téléspectateurs yi ñu lay seetaan. waaw tout d'abord di leen remercier rek ci initiative bi di leen fi ngeen teg seen tànk noonu la donc jël ay jeunes fexe di leen promouvoir loolu c'est une chose extraordinaire donc c'est à saluer donc di ñaan télé bii nii li ngeen si bëgg yàlla na ko si yàlla def waaw loolu lu am solo la donc ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm suñu famille di gërëm ñi liggéeyandoo sama jabar sama yaay suñu waa kër ñëpp ñu ngi leen si ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi seetaan télé bi donc di tëjee foofu samay kàddu rek. mi ngi noonu Djiby Thiam nañ fi dalaloon ni ma ko waxee rek saa su ne mu nekk tamit jàmbaar wax dëgg yàlla invitation bi mu disponible ñu ko lool bu ko defee rek di nga jaajëfal ma baax a baax waaye tamit di jaajëfal suñu sponsor ni nga Moustapha waxee sànq rek ku ci mel ne suñu sponsor leader muy chef Taga li nga xam ne mooy ci wàllu traiteur ku soxla ci ay yu bakkane yooyu rek nga xam ne jëm na ci wàllu ndogu boo jokkoo moom incha allahu taala mu defal la sa direct ba mu leer ràññi ba mu yàññi numéro téléphone am nekk 77 621 26 20 621 26 20 waaye bu ko defee tamit waa sopp da baax multi service di leen jaajëfal bu baax a baax di ko Moustapha waxee léegi ci am solo yi def ak ñun yu ci mel ne ay ficelle kaas yi nga xam ne wane woon nañ ko fi fan yee passé yi nga xam ne ñoo koy defar ak ay t-shirt ak ay tableau yëpp rek waa multi service sopp da baax ñu ngi koy defar beneen bi des mooy suñu yaaxadi lay si naturel bi nga xam ne mi ngi koy defar 100% naturel amul benn effet secondaire nga xam ne saa su ne day ànd ak ñun ci émission yi di nga jox suñu gan yi ba pare di nga jox waa équipe Universel Vision moom tamit numéro téléphone am nekk 76 686 54 43 76 686 54 43 ñu ngi leen jaajëfal di jox di daje ci beneen numéro ak beneen jotaay ak beneen invité incha allah taala fii seen émission après ndogu one love